bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziar ak a baalu àq di bég ci yéen ci ànd bi ngeen di ànd ak chaîne YouTube bi di Nourou Darayni Darou Mouhty te di leen ndokkeel ci weer yi ñu nekk di wax ñi ngi bëgg a tàmbali ay leeral ci xasida yi te di ko indee ci téere yi Sëriñ Alxaaji Mbàkke yi niñ ko baaxew doxe di fas yéene indi rek ay leeral ak yi jàngat ci xasida yi Sëriñ Tuubaa yi di ko jële itam ci téere bi mu tuddee Nahjul Xadim ila maarifati xasaayidi Cheikhul Xadim di wax ni sëriñ bi ñu xam le ni xasida yi Sëriñ Tuubaa yi xaadalahu llaahu maxtaar lahu ñooy di gën a gaaw a maye ngërëmul yàlla sunu boroom ak àgg ca moom ak xol bu set ak faju wa aajo ak mbég mu sax àdduna ak àllaaxira ak jiitu sag maas zaahira ak baatin ak xam lu bari loo xam ni nëbb na niti kese yi mel ni dem bay gis yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wala Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu wala yonduru yooyu ci mbiri baatin yoo xam ne xëy na jaamu yàlla dana ko maye waaye fa nga cay àgg ba tax nga am ko doo ca mën a àgg ndax day laaj ak xalaat ànd ak jaamu yàlla guddi ak bëccëg te lépp jëmmam tax te xasida moom jarul sax ngay wéet ak a xalaat ndax sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaar lahu nee na tuwassilu aqlaami ilallaahi aabidan bila xalwatin wallahu abqa kama agna bi maanaa samay xasida day àggale ab jaamukatu yàlla ci yàlla ci lu dul wéet ba tey moo wax ni kitaabati faaxat siyuuxu tarbiya wa kulla xayrin wa siyuuxu tarqiya maanaam xasida yi kawe na sëriñu tarbiya ak sëriñu tarxiya ak wépp yiw loolu yi nag li ko waral du lenn lu may sëriñ bi moom ak yeesalam diine ci mbindam la ko def ndax moo waxal boppam ni tawaali fa saadaati ujaddidu naasian li wañ añ ladi aada midaadi wa min xami maanaam taalif yi nga xam ni ñi ma fi jiitu ñoo ko defoon laay yeesal ngir jëmmi yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam mel ni dañ ko laaj loolu ci gan anam lay amee mu ni aliya tawaalifu allati yahtadi biha ida fa rabbi xayru man faada bil waay del waxaat ni abda bi taalifi ilahiyal huda wa kullu man raama hudahu bi hada maanaam damay def ay taalif yoo xam ni ku dul ab yonent bu ko jàngee gindiku ci mel ni dañ ni ko loolu moom nu muy feeñe bañ xam ko mu ne xulubu zawil imaani lillahi tansani bi xatti wa xalbi lil huda saara masruwa mboolem ku gëm yàlla sunu borom boo dee jàng sama mbind sab xol day dellu ci yàlla ci bu gaaw mel ni dañ ni ko loolu moom xanaa karaama la mu ni karaamati xattu yadi fi xidmatil mu ayyadi wa kaana lii bil afiyadi allahuma lil karami te sax nag bépp xol buy sax di dellu ci yàlla sunu borom subhanahu wa taala àgg na ci yàlla te àgg ci yàlla sunu borom nag mooy càkkuteef li të ñëwut yàlla ñëpp te xememteef li leen soxlaal man nga ne sax daanaka lu dul moom du dara
loo xam ne nag dafay maye daanaka mën nañoo wax ni tëlewul leneen kon dañ koy yemale foofu insha allah rabbi ba yeneen ay bis subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun